auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jàng wolof benn maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di sant yàlla waaye it di gërëm suñu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahim Niass di gërëm suñu ñaari wayjur di leen gërëm it yéen di am mbégte gu mat sëkk ci nit ñi lu tax mooy wuppa yi kat su fekkee ne dañ ko doon def te sonn leen ci bëggu leen ko mun na am du ci yegg ci fii waaye di gërëm bu baax it suma sëriñ Alaaji Malick Guèye maa ngi koy ziare bu baax ku baax ku ñàkk ki ñaan waaye kuy dimbale ndaw ñi ci li ñu topp ndax nit su la jiitoo ci xuusum géej soo bañee suuf ci ay tànkam ngay xool te ku ñàkk ki ñaan la wet gu nekk nag ñu ngi koy ñaanal jàmm ak tawféex fanu gudd ànd ak wér waaye di leen ko ñaanal yéen it ndax gis nañ ne waxtaan yi dafa sori trop ci àdduna fu ne mu ngi fay dem jàppoon nañ ne sax dooleem tollul foofu mbaa njëriñam waaye nag loolu dafa am lum dolli ci ñun ngir ñu gën a góorgóorlu ci xam ne nit ñi ndeke bëgg nañ cosaan waaye xëy na gisuñu woon ku leen ko wan wala gisuñu woon ñu leen ko wax kon nen bu tojul njëriñ du ca feeñ kon comme niñ koy tàmm di waxee nag mu mel ni day faral di am ñuy yittewoo suma limet maanaam suma numéro bi sama ndomb bi dëgg la sax am na ku koy dugal TikTok waaye teewul rek bët bu set ma dégg ku koy laaj du ñàkk danaa ko commencé di dugal ci ndégge di ngir ku topp wu pëy bam jeex rek man ko ci di daj numéro bi mooy 777 99 37 gannaaw boo defee indicatifu Gambie yow mi nekk Gambia wala nga nekk ci réewum anglophone 777 la 9937 loolu suma WhatsApp ndomba la ñu bari di faral di jaawale di wax ndax ndomba tiktokeur bi la ak Sénégal la nekkam Gambia kii koy dugal TikTok sama numéro bi la bind noonu ci suuf Mohamed Diop bokkut ak numéro moom mi koy dugal loolu it dafay aaju leeral xëy na duñu weer lépp ndax mboot bu génnee bëccëg rek dara newatu fa te soo maam daf ma doon wax ne ab xeex duñ ko jàngale ci groupe duñ ko jàngale ci mbooloo te yenn defin yi kat def la waaye defit moo koy feeñal kon mënuñoo gërëm mukk ñi xambu taal bi te ñi taxani toog moo tax ñu ngi sant mboolem kippaango yi rawatina kàddu wolof waaye di sant jàng wolof benn bi jàng wolof ñett jàng wolof ñaar jàng wolof juróom-ñett ba fi jàng wolof yi yem di cëral jëwriñ sëñ Cheikh Lo sëñ Ismaïla ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo ëmb mbir mi Karaaseen ñoom it di leen ñaanal jàmm ak tawféex ci waxtu wu ne ndax bés bu ne bés lay lebal rek mbaamu di ko fay te cooñoor bu jollee ci lëndëm kenn du ko dëgmal gëlëm waroon nañoo xam lan mooy jumtuwaayu internet lënd geek lépp TikTok mën nañ cee defaree àdduna waxuma la am réew de àdduna mënoon na caa baaxee donte lu ci ëpp daf cay yàqoo ndax la bàññis waxoon rek ne rajo moom njëfandikukaay la rek
micro bi animé musique mun naa dem ci gàmmo dafay des ci lañ cay jaarale moom day segg rek li nga ko wax li nga ci wax ci moom rek lay jàllale. kon tey dinañ ñëw ak yéen ci nit ak li mu ëmb yàlla boole kook moom ci ndundat waxtaan wi nag tey bawut dara duñu ko féetale it ci menn mbir waaye dinañ ci faram-fàcce mbir yu bari aju ci nit ak dundam. ndeysaan kan mooy nit gannaaw bi mu ko doonee ci cadre waaye daf ko war a doon ci jikkoog doxalin muy nit ku nite ñoom la ñuy waxal nit ñi nga xam ne nit lañ ba noppi nite waxuñoo nit ñu dofe ñi waxuñoo dof bi dofe waxuñoo dof bi nite nit ki nite moo ñu tax a jóg. ndeysaan moo tax tey ci takkandeeru mbir ci la ñuy ñëw niki garab nit mala li tax mu doy waar nga xam ne nit defaree na ci lu nekk waaye nit yàqee na ci lu ne muy takkandeer. ndeysaan woykat ba sax woy na ko loo may toppee takkandeer fu ma jëm nga jëm fa ma pend sekk na ko fi yàlla yàggal. muy gudd di gàtt nag taqoog yow lool tey wuuteeg yow ci defin comme na ko wax katu wolof ba waxee xarit bu yoree jukkoy takkandeer booy xuloo muy xuloo boo xàccee mu met buñ la yenoo ba ca kaw mu xaar la ci suuf te buñ leen daanee ngeen ànd xalangu wax na dëgg. kon lan mooy takkandeer mooy kerit de ndax garab ker gam lay jox takkandeer la ci moom ñu bàyyi ko xel bu baax. lan lay jëriñ nit ki lu tax mu war koo moytu ci benn jamono lan lañ ko ci mën a def waaye lan la ci mën a def yooyu tey dinañ ci indi ay leeral. mbokk yi ci garab gi la ñuy njëkkee nga xam ne ndeysaan waxtu wu nit yeewoo fépp fu jant toll rek dafa am fu takkandeer gay féetee garab gi moo tax keram mag ñi dafa am ker yu ñu tàmm woon bu naaj tàngee dëgg ñu dugg ci ron ker yi jamono boobu takkandeeru garab gi muy ker gi day jëriñ lu bari sax ndax daf ci am yenn garab yoo xam ne seen ker tëdd ci rek ak feebar leneen la lam cay dajji day bari waaye yenn garab la loolu dafa am solo nit ñi xam ko niki ker ak keppaar duñu benn dëgg la ker ak keppaar dañoo xaw a am luñ niroo dañoo niroo ci njëlbeen waaye dañoo wuti ci mujj dem bokk ndey dem bay bëgg a bokk baay waaye bokkuñu ko. ndeysaan yaa ker googu ci garab yi léegoo léeg mu gudd lool léegoo léeg mu gàtt lool léegoo léeg nag mu delloo si ko ci boppam waaye ngir ngeen xam ne suñ maam yi ñu bari xam-xam lañ ñu tàmmoon dëgg lañ tamit nag waaye ana lan moo dal askanu tey loolu la ñuy laaj fu mu toll nii ndax nit ñi xamatuñ farata te ak mbon lañ gën a mën a dooleel ni ki luy jëriñ moo tax ndeysaan bët bu set ma wax ko ne woykat yi yàlla dafa leen defal ñu am teraanga joo xam ne nit ñi xamuñ ko yow mi nga xam ne xëy na ñàkkut da nga yëngu ci xam-xam bi ndax xam-xam dafa bëri te wuute buñ demee ba ci takkandeer ci xam-xamu reen la ñuy wax nga xam ne garab gi yow mu yittewoo ay xobam wan waxtu nga war a jóg ngir jot sirlu ba xas mi ban waxtu la reen bi ban waxtu la waaye mboolem kuy gas reen te bëgg reen bum la wan boppam bul ko gas sa takkandeer mukk seetal ni jant bi fare mu nga seet reen bi ngay gas fan wet nga ko mën a ñëwee ba sa takkandeer bul gas ci kawam
du ma ne garab yi yëpp nga koy def mu jig la de am na reen yoo xam ne boo ko génnee sa takkandeer doo ko nettali de xëy na duñu weer yan la waaye mag ñi dañ daan bëgg nga wër ko ba sa takkandeer pare la gannaaw nga gas sa kanam ci lu dul sa takkandeer xalak na mag ñu bari fii mag ñu bari loolu alak ne leen gaskatu reen yu bari reen war na leen boppam nañ xam ne reen mooy tax garab di am la muy am lépp lu la nit di faje ci garab reen baa gën a xor loolu amul sikki sàkka poftan mii rek reenam day dox saa bu nag yi demee dem na moom pofton kon lan mooy reen dafa am solo ci mbir mu ne xataa baatu wolof sax reen ba daf ci am solo ngir nga xam ko ndax ñun ci tey rek lañ mën a xamee suba te yàlla du romb lu jot waaye du def lu jotut waaye lu jot dana ko def su ko defee dañ la ko daan moytuloo nga gas ko mu faree la gannaaw mboolem loo xam ne day dund rek yàlla def na takkandeer ci moom moo tax su yegsee ba ci xam-xamu boole ñun xam-xamu boole ay nit ñaar danañ koy jaar ca takkandeer ya ndax lu waay gàtt xam-xam war naa xam ne takkandeer du tàggoog borom danañ ko cay def waaye ñaareel nga gis ci nit koo xam ne ci takkandeeram ci lañ ko yàqee tax lu mat a sàmm la bàyyi ko xel te ñi koy def lu ci ëpp it mun nañ koo def guddi ndax guddi takkandeer day gudd am na ci ñoo xam ne mën ngaa taxaw fii di waxtaan ñu turoo saafara sa digg takkandeer ni ko mbëri dañ koy bañ ndax ñoom ñenn ci baram xam-xam yi xam nañ lool moo tax mbër ñaare boo ko bëggee wër mu bañ lu doy waar lañu wax ni muy takkandeer jar di bàyyi xel ndax am na gajji goo xam ne wala gajji yoo xam ne bépp rab waxuma ne seen ronde seen takkandeer dong buñ ne ci tong boo leen fetelee doo leen jam moo tax dafa xaw a doy waar te lépp lu jógul rek mën na koo bañ a am moo tax dinañ ci daaj nit ndeysaan ba bu commencé woon am sax dootul dem dinañ cay tibb ca suuf sa def ci lu bari moom takkandeer moo tax ci mag ñi waxtuñ muuraan seet ba mu wàcc rek ndeysaan dañ daan bëgg goro ya muy fekki mu def leen ni mu def ay waajuram ba noppi daan am mag mu baax ca koñ ba bum dayale boppam ngir problème yu bari yi nga xam ne mënta ñàkk ci sëy waajure yéex caa jot moom yaayam jooju moo koy lijjanti ak yenn jafe-jafe yu ndaw yi ndax jigéen bu sëyee ci dëkk yàlla bu mu fekk jëkkër ja néew dool te liggéeyagul dara ak fi jamono toll ñaare njëgu soble njëgu yooyu di ko të kam jàpp yaay dana ko cee dimbale ñaare kooku mu fekk mu man ba ay doomam man jàpp ko ni seen rek léegi loolu amatul kuy sëy sa bopp nga yóbbaale ak say mbokk sooy dem ay gàllaaj lañ lay yebe moo tax yow ma muy fekki da ngay teel a jóg sa bopp mbaa say mbokk jógal la su ko defee sëy boobu defente lay doon fu mu ne képp kuy muur sa doom seetaan ko mu dem bu demee bu rayul bu reppee danañ ko ray ci sëy bi lu tax mooy sëyatuñ ci xaar kii ñëw ak jikkoom dañ koy waajal ngir bu mu fu toog mbaa mu toogee fi coono kon waajur yi dee leen sanga ndaw ñi balaa ñoo dem loolu ñu ngi koy sàkku ci waxtu wu nekk ndax kat nit ku nekk moom jëmmam te sañ na caa def luy tax ku ko laal yàlla du nangu na tee làmmiñam ak tànkamit ak loxoom ba bu mu def kenn dara ndax am na ci doom yoo xam ne boo leen laalee yëg ko moo tax soo maam daf ma daan wax ne kër yëpp buñ bokkee juboo rek ngëneel feeñut bu ngëneel tàmbalee feeñ rek léegi tey réeroo am ci kër gi waaye mag ñi loolu dañ ko daan fegu da nga daan gis kilifa goo xam ne day élif baram kër day élif këram léegi baram kër lay nit di doon te du élif manta wax lu doom def manta def digle lu jabar def
dañ ko du déglu sax far manta régler këram lu tax maam daan yor ñeenti jabar ku ne fukki doom mu régler këram ba su génnee waxtu bi ñëw dañ koy xam balaa ñëw kër gi régler donte am na lu mënta ñàkk gannaawam su ko defee lan lañ ko daan defal nag mooy gannaaw bañ ko sange lan lañ ko daan sange moom lañ daan sange moromam moo tax daawu ñemewante ñoom ñey wujje baat bi dafa yàqu mag ñi rakk lañ la daan wutal mbaa topp léegi wujj moo xew jabar daan wóolu jëkkëram jëkkër wóolu jabaram ndeysaan yan garab lañ daan jëfandikoo ci kër gi yan gaj ji bul xeeb bantub doogoon bañ daan daggi nañ ko war a daggee tëral ko ci buntu néegu ndaw si mu jéggi ko bu ko xeeb ndax daf ci am reen yoo xam ne ndaw si bu sëy ca buntu néegam lañ koy teg mu jéggi ko mbaa ñu gas ko suul ko balaa moo ñëw lu mu ëmb góor lay doon bépp ayib gu daan gàllankoor ëmbam bu dul coobare suñ borom day dañ yooyu mag ñi daawuñ xaar ba benn ndaw si toll ci dañ ko daan fegu biy ñëw léegi dañ koy dabaatal su ko defee buñ ceetalewaan ba ceet gi ruus ndaw sa tàmbalee yebbi ndeysaan lañ ko yeboon ca kër ga lam roy ca ndeyam la ko baayam doon digal bu xoolee gis ne kër gii mu ñëw loolu la fi fekk mbaa tumuranke na fi moom mooy ki ko fa war a samp ak mbaax lay doon nag du yées du ngottu du siis du soxor ndey lay doon ndax yaay ak ndey duñu benn ndey ji koy nag lay yor day dundal doomam dundal doomi jàmbur yaay nag lim jur rek lay lijjanti nan lañ koy debaatale mooy ndaw si dina sëy si ba am at wala lu ko bëgg a jege ñu ñàkk gis ne ëmbut mu dem ñaar ñetti at ñeent ba yàgg ñu door koo jógal ñee dañ ko daan fegu daan dox ci xam-xam bi nga xam ne lépp lu war a gàllankoor loolu lu dul yàlla suñu borom mu bind ndaw si nen ne ci biiram bi rek dana ëmb ndax dañ daan seet tabian bi seet lépp lu ko jiitu muy dem waaye it buy dugg ñu jël matukaay ci moom léegi da nga gis doom joo xam ne buy sëyi waaye juróom xamut xaala wala kasiran ci wàllu woowu te keneen du ko defal kon àdduna fan la jëm nañ leen delluwaat cosaan wurus rusuta dellu ngalam moo tax di nga gis jigéen bu jugee kër baayam ci wér ba mel ni dërëm dugg ci kër di sëy ay rab dopp ko maanaam ay rab topp ko fa jeexital baa nga ca baram kër ga ak ba muy samp këram suuraale wu ci dara xaalisam la yor rek tabax këram te mbokk yi dëkkuwaay dafa am solo àdduna bi dafa yaatu trop suuf si tàlli te moomoo woon ko dañ la ci dagga rek ne la lii yaa ko moom nga am sañ-sañu fens ko collecté ko ba mu daj lu tax nag doo ci jël benn matukaay ndeke suuf sa nga jël këru rab la nga bëgg koo noot jël ko te gisoo ko moom mu taxaw fam taxaw rek loo fi dugal mu songu ko ñu naan ndaw sa moo indi gaaf ak ndaw sa nangam ak moom da ñëwee ba tey ak kër ga ku fi judd nangam ak fekk na baram kër ga moo jël toon matukaay ba mu waroon a jël ci kër ga su ko defee kër ga mën naa rafet lool waaye ndeysaan lum liggéey mu yem ci njabootam ndax dëkk di faj moo tax buntu kër sax mag ñi dañ ko daan seet fan la war a génn ndax bëgguñ mu jaar ci caawo ndeysaan moo tax ku xamut su ko defee yooyu daf ci am solo nit ñi bàyyi ko xel mbokk yi nit ak takkandeer garab ak takkandeer rab ak takkandeer ndax gis nga
rëbb yi dëgg maasu Sunjata Kayta gii dafa am benn bukki bu mos a nekk suñ boor fële di yàpp béy jàmbur yee ko def naka sudul wool nañ ko ñetti rëbb mu leen ñeenteelu rëbb bi mu ñëwee di ko rëbb lam def ca fetel ga ba mu ko defee bukki bi takkandeeram la indi sans jëmmam waaye rëbb bi it lim dóor ci takkandeer bi la ko dóor te bukki bi daanu na kon lan la takkandeer di jeexital dafa am solo trop ci nit ki mu xam ko su ko defee waxtu wala yàlla dimbale ba nga am jabar nit dina noob jabaram ci boppam waaye jabar dina noob jëkkëram ci boppam jigéen bi lan moo ko daan teg ci sëy bi ndax ñu bari ñu ne nañ mottali tuuti ci sëy bi moo tax ca takkandeer la ñuy ñaam ndax nit sëy na ci kër ndaysaan ñam fekk ci wujj ëpp ko kàttan def ci moom ba dootul niri nit bay bañ waajura di dal ci kawam ngir foog ne dafa bañ a sëy fekk na déedéet seytaane dugg na ci sëyam su ko defee kër ga bu fekkee ne kilifa mu ngi fa ca la muy njëkk a dox ak ndaw soosu tey mooy lu koy dimbale ci sëyam ba teg ko ci kër gi am aawa dañ koy dëj comme ni ko mag ñi di waxee am ñaareel it dañ koy dëj nag waaye rawatina aawa dañ koy dëj mu toog ci këram doon buuru këram comme ni ko ñenn ñiy woye fas fi yéene jurub taawu kër gu war a élif àdduna nag waxuma élif kër de élif àdduna ndax wurus ci dugg manding teel a xëy du ko may ndaw ndey ju liggéey koy maye dimbale ko ci lu koy fegal cat làmmañ bët musiba balaa waxtoom génnam dañ ko koy digal ak waxtu muy dugg buy tukki ñu yeb ko génne ko ci waxtu mag ñi noonu lañ daan def ñun suñ maam yi caaf sax buñ ko daan jaay dañ daan jël seen matukaay caaf dañ daan jël seen matukaay xataa doomu lingom la danañ ko boole gerte gi ndax lingom day toxique la anti la day fekk lu bari dëgg la bëri na luy loo xam ne bu ñëwoon bëgg a dal ci yow moom dina ko yenu waaye day wow su woowee rek wecci ko surtout nag boo fekk mu daanu ci ndayam moo tax yow mi nga xam ne dangaa yor xaalis boo ragal samba booy yeeg nangam luxuskat yi def fa limon rek mënuñ ci dara su ko defee yéen ñi nga xam ne ndaw yaa ngi ci TikTok bi di dee rek ndax ndeysaan dañoo jaawale rôle gis nga la ko taxoon a jóg ak lii ñu koy doyee du benn moytu leen di tiim lekk di ko lekkee biir TikTok mbaa feneen te lekk ga mënoon doon sutura bu fekkee jubluwaay bi lekk ko rek ngir àdduna gis ko la moytu leen loolu amaa nag mu tane ci lekk goo xam ne dafa am lu ko waral ci yeete moo tane waaye am sama ganaar rek jël sama téléphone rek di xamp sànni TikTok moytu leen loolu Iblis mu ngi fa sànni benn mbaggam bët bu rëy la yore làmmañ wu doy waar wujje na woo wujjewutoon dem ci li tegu na su waree yitte woo dem fenn xataa wanag la day woo doomam mu xaar ko fa xanaa wujjam du ko xorom xanaa wujjam du fa def naka sudul te ndawi démb dañoo yeewu ku fa dugg def fa naka sudul su xale bi ñëwee dana ko wax yaay ji dana ko boo yaay ji ñëwee xale bi wax ko kon mag ñi loolu système buñ daan doxee la kon su ko defee mbokk yi tey foofu lañ leen di tàggoo dik leen daje it ba dellu si waat fi jeneen jamono di leen fàttali rek ñi yittewoo numéro bi 777 la 9937 maanaam 777 99 37 ndax ñi koy faral di laaj bëri na ñi koy jaawaloo it bëri na waaye kuy topp waxtaani ci kippaango gu mën a doon di nga ko jot numéro bi it WhatsApp la su boobaa rek bu yittewoo dugg ci kippaango yi danañ ko dugal ci kàttanu Yàlla ndax bëri na ku ci bëgg a dugg te xamut fu mu koy jaar
te bàyyi nañu xel ne waxtaan wi sori na fu muy dem ñu ngi ñaan yàlla def jàmm ci yéen def ko ci ñun def ko ci réew mi yëpp def ko ca biti réew may njiit réew yi jàmm aar seen ngëm yokk seen imaan takk der mu yokk seen maqaama ba ku nekk jot cëram waaye def jàmm ak ndox mu sedd ci dem beeg dikk bi defal ko ña ci lopitaan ba def dara ci poos ndax ci la bokk jërë ngeen jëf seen xarit Mouhamed Diop dëkk fii ci Farafeñe jërë ngeen jëf. te cat bu rayut semmal li gën a doy waar ci nit mi ngi noonu fi ngay karaw yi génnee ngay ñaq fa lay jaar dugg la kon man dama ne sax sàggan rombul nit ki nga xam ne jëlut benn matukaay ci làmmeñ maanaam ci lu ko musal ci cat gis nga ni ko olof tuddee dafa sew torop moo tax mag ñi dañ daan bañ nit ki di lekk nga romb fa mu ne la kaay añ nga ne suur naa mu ne kaay añ nga ne suur naa mu forcé wante yow ba nga ñëw añ mag ñi dañ daan tere loolu lu tax waa tey bu fekkee ka fa sëy si bees a ko def kooku ñëw tibb bëgg a seex bëtu tooke dal ci xool ko mu wann ko tooke dal ko biir métti ko duñ ko tuumaal yàqu ko yàqu askanam wala mu dem bay seex làmmañu tooke wax ca ñam wa mu wann ko mu am ayib day jeexital ci borom moo tax mag ñi dañ ne kaay lekk suur naa doy na sëkk pour forcer wanteeg borom ndax am na bët yoo xam ne ñam wuñ tegu yàqu na am na làmmañ yoo xam ne ñam wuñ wax yàqu na am na loxo yoo xam ne ñam wuñ laal yàqu na kon yooyu kii sëy daf ko war a bàyyi xel ci kër kuy togg day toog kuy togg day toog fu mu ne da ngay gis ku taalub añam di wër réew mi ñun de suñu yaay xamuñ woon loolu kon lu waay mën a dox ba teg togg del toog ca wet ga di yàq ka wëlbati di màcc saf na xoromam déet lu ne ci ndab li lu ne ci cin li rek yaa ko ca war a def kenn waru laa mën a doxee gannaaw def dara ci ñam mi ndax ñam bi du sa ñami mbooloo la kon na baram kër yi fonk waañ xam ne lu nekk mën na caa jaar su ko defee ci mbirum togg nga xam ne daan nañ ci jaaree nit ki jaar ci baram kër gi dafa am wenn xob woo xam ne wala fi dañoo yàq turam muy laurier tuddut ko laurier la tudd laurier baat bi dëgg mooy laurier bépp cin luñ ko sànni lu ca ayib dana ko saafara ndax moom kenn du ko dank lekkaale kenn du ko dagg kon lan lay wut ci cin li bëri na koy togg te xamul njëriñam mag ñi daawuñ ko sàggane gàjji gi daf leen daan jege kon lépp lu nit war a jëfandikoo ci xam-xam rek na xam ne mu ngi ci gàjj yi mu ngi ci garab yi xas yeeg reen yi ak gàjj yi ngay xeet moo tax mag ñi daawuñ jël àll di ruuñ baa ñu koy taal daay déedéet dañ ci daan gàjj lu tolloog seen tool li ci des ñu bàyyi ko ngir di ci jëfandikoo di saafara lu bari